أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وصلوات الله وسلامه على من أرسل معلما بشيرا ونذيرا سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأسنى خديمه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين أما بعد mbokk julit yi ni baye xel ci sen television saloum ñong leen di nuyu ci cadeau yu mag yu tey te moy assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñong leen di ndokkel bu baakha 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 baax ci bes bu mag bi nga xamne sunu borom moko jox xetu sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moy besu mbekte ñukoy tudde eidul adha moy fetu tabaski di ci ndokkel mbolem julit yi nga xamne ñongi baye xel television bi waye di ñaan yalla subhanahu wa ta'ala lepp lo xamne dexagn nako ci bes bu mag bi nga xamne moy yawmul eidil adha suñu borom defal ko mbolem julit ñi di nuyu mbolem ñi nga xamne ñoy kilifa diine yi nga xamne ñu nekké ci kawlax ak liko wër waye di nuyu mbolem borom xam xam yi nga xamne tay ñi ngi ñi bayyi xel di ndokkel mbolem julit ñi mbokk yi ni ngeen ko xamé sen television saloum dina faral di and ak yeen ci lepp lu xew lo xamne yittel na l'islam di participer ci li nga xamne mom la yenenbi ali sallatu wasallam waxone wa dhakkir fa inna zikra tanfa al mu'minin waye ad dinu an nasiha al qur'an waxone ko yenenbi ali sallatu wasallam ne ko wa dhakkir yenenbi nañu ad dine ad dinu an nasiha lola tax television bi evenement bu jot mo andi ci ak yeen ngir bay waram ngir fatali ngir dundul yenenbi waxone ballighu anni walaw aya mbokki lola waral tay ci bes bu maggi bi di besu tabaski télévision bi andi wat tombe bo xamné insha Allah taala dina and ak mbolem julit ni fatali wat sunna su mag si nga xamné mom la yenenbi ali sallatu wasallam defone digal ko mbolem julit ni waye lan lañ ci mëna jëlé comme ay leçon yo xamné dinañu jëriñ insha Allah ba tabaski delsi wat lola tax ñu amal spécial tabaski moy plateau bi invité ci ño xamné nak yakarna tay ken dotul len laccé télévision bi min na len plateau bi min na len yakarna kep koy baye xel television bi yag nga jakarlo seni jëm ñuy yeen nit ñi di waxtaan ak nit ñi ki nek sama wetu ndey jor di al oustaz al imam ahmad si ñepp xam ko ci xam xam ñepp xam ko ci bëgg laay biir mbokk julit ñi tay momit bokku na ci ñi dalal insha Allah taala waye ba legi ñu and ci ak inspecteur al mufattis al oustaz serigne souleyman sen momit du ko xamne ken dotu ko présenter fi ci kaolax ndax jëm la jo xamne momit xam xama ko ñor léra la ko ñor gëstoo ko ñor kon mbokk yi tay ñoñu ñoo sekk plateau bi insha Allah taala ngir baña guddal rek ñu bayyi al oustaz ahmad si mu nuyu mbokk yi nga xamne tay ñokoy bayyi xel ci sen télévision saloum waye ci bes bu mag bi nga xamne moy eidul adha oustaz assalamu alaykum wa rahmatullah assalam wa rahmatullah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi alladhi bi ni'mati tatimmu ssalihat وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه أيها السادة الإخوة في الله والهدف السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته السلام ورحمة الله مبكي نيغي لين دي نيو دي نيو استاذ خادم استاذ سليمان دي لين دوكل سي بسم ماغ بيغا خامني موي عيد الاضحى نيكاي وقت تبسكي دي سي زياره مبولم جوليتي سنغال rawatina sunu kilifa diine comme ni ko seigne khadim waxe fi ci kaolax ak liko wër di ziaré tamit wajur yi nga xamné ñong ñuy diglu di ziaré mbokk yi nga xamné wax deug yalla ñu ngi sétane télévision bi nga xamné moy télévision Sid Saloum ci bisu mag bi nga xamné moy bisu tebeski seigne khadim ñu ngi lay nuyu di ziaré nuyu ñep assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh imam ahmad ñing lay fay bu baakha baax di am mbekté bokk ak yow plateau bi comme niñ ko tamé def ak yow ngir rafetlu guñ rafetlu yakarna xam xam bi ak gis guñ gis lay biir go xamné yene nga ko mboré mbokki julit ni serigne salam assalamu alaykum wa rahmatullah assalamu rahmatullahi wa barakatuh serigne khadim ñi ngi len di nuyu bu baax di len ziaré di nuyu sidi ahmed si mi ñu bokal plateau bi di ziaré mbollem julit ci aduna bi yépp nak ci bisu tabaski bu tedd bi ñu féké yital ci nuyo bi ak ziar bi cheikh sidi mukhtar khalif general de mouride ak mbollem kilifa diine islam yep ci senegal ak ci aduna bi ñi ngi len di nuyo di len ziaré di len ndokkel te di len balu aq te di len bal aq te ñaan yalla sun borom yalla nañ ko fekke wat ay deweni deen te sun borom nangul ñu li nga xane mom lañuy def muy tabaski gi nga xamne ak jaamu yalla la kon seigne khadim fofu lañuy tambalé yemal suñu kaddu
jërëjëf al mufattish inspecteur Serigne Souleymane Sène ci nuyo bu rafet bobu nga xamné duggé nako ci jotay bi al mufattish yakarna tay niñu ko waxé ñogi ci bës bu mag bës bo xamné yalla ng ko jaré ci ku mag moy khalilullah sayyidina ibrahim xamna yalla ko tanal bopam ne ko moy soppe borom bi subhanahu wa ta'ala ngir beug gu mu beggone yalla ak wacce bu mu ko wacce won ci daraja ju ko wéji sun borom am jaaré ko ci mom wacce ko ci yenen tibbi alayhi salatu wassalam mu nek lo xamne liñu alquran waxone yenen tibbi moy sunu reference yenen tibbi mu lañu alquran waxne wama ataakumur rasul faquzu wama nahakum anhu fantahu yalla tawfiqal nu ñu dundu bes bi serigne souleyman moy bes bo xamne bes bu mag la tay bo don fatali wat mbok yi nga xamne tay ñi ngi lay bayyi xel ci television salum soles bes bi deug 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 ndax nit man ta ngabu dara yittewoko ta fek xamut lu mu don motax julit xam lamuy def am ci solo yalla def nañu taxawé ko bo len don fatali wat soles bes bi namu tollu ci yalla ba tax mu sant ko sayidina ibrahim ba tax mu sant ko sayidina muhammad ba tax yenen tibbi ali sallallahu alayhi wasallam wessare ko ci mbolem ku ko gem lol bo don fatali wat soles tabaski mbok yi lay bayyi xel lan nga len di wax Seigne Khadim wax nga lu am solo gis nga tabaski bisub sante yalla la bisub sante yalla la sun borom wacce ko ci yonent yalla ibrahim alayhi salam yonent yalla ibrahim ab yonent la way kilifa la yonent yeb sax ay kilifa la way mom sun borom dafa wax ci alquran inna ibrahim kana ummatan ummatan moy nation sa ken la ko xamne de representer ab nation aw xet lol lol nak nim koy defé moy ci pass passam ak fim tégone yalla ak nim bëggé won yalla ak nim wétélé won yalla ba yalla fégnal ci mom li lolou exemple mo la ci joxé moy yonent yalla ibrahim alayhi salam sun borom dogal na bi mu bi xalam ubbiko xolam ubbeku ruham lèr dafa xalat univers bi manam aduna bi ni mu démé ni de coïncidence du sutfa du jek jekul rekam amna lu ko amal sayna ibrahim question tawhid la motax yalla tan ko takhazallahu ibrahim khalilan bim xolé aduna bi xamne aduna bi jek jekul rek am xam nga ben arab dafa wax ne ben arab al ba'ratu tadullu ala al ba'ir wal atharu tadullu ala al masir afala yadullu dhalika ala al latif al khabir day wonene manam nefere gelem day wonene gelem amna d'accord su gelem su nefer su gelem amuton nefer gelem def ke philosophique bu doy war ala mune doxit tege ci souf nga gis marque bi day wonena tank amna kon aduna bi am gi mu am amna ko ko amal yent yalla ibrahim nak bim tolle fofu khalat ne aduna bi ni mu melni du coïncidence jek jek ko am amna lu ko amal muy khalat nak ko amal aduna lo tawhid la bim toge bu guddi mu gis bidiw wala mara a kaw kaban ala hazar hada rabbi bu gis gidiw na ah okay kon xamna diw bi mo defar aduna parce que aduna defarul bopam te ni mu amé ni mu melni amna lu ko defar da ni bidiw bi mo defar aduna kon bidiw bi mo yalla ba yaga mu gis guddi bidiw bu sukh mu na ah dede organisation bu melni dara du ko defar bu nopi di sukh Allahu akbar bi jekke jek wer yu fekk mu ne ah kon weru la wer yu mo defar aduna balik gis nga question fi gi de war la ci kan moy yalla mo tax tawhid dafa am solo alors legui nak bi weru suxé mu ne ah lol dal warta nek wer yu wer bi warta mu ne bin li bu nak momi dina boko feñ fala ma ra asam sa ba qala hadha rabbi hadha akbar di jam feñe nak mu ne ah kay wajangi ni kon ki mo bind aduna ba yag jant sa mu ne ah dedet allahu akbar ni wajhtu wajhi allazi fatara samawati wal ardi hanifan allahu akbar ma ana min al mushrik allahu akbar joxna sa bop nak ki bindri asaman ak souf parce que li ci asaman lepp moko bind moy wer wi ak jant bi ak bidi wi li ci soufit moko bind moy souf ci ak garab yi ak gantax yi ak ndox mi ak ngelaw li kon koku xamugumu kum don me joxna ko sama bop Allahu akbar. Motax gis nga nit day am tawhid. Deug la. Dooma adama bu xasse am tawhid moy wetal yalla. Woné kenn gu yalla. Lepp lu dikkati ci jëf yalla da koy naw. Allahu akbar. Waye su tawhid amul lu dikkati yalla da koy sanni la in ashrakta la yahbatan amaluk. Allahu akbar. Dooma adama bu bokale yalla rek yalla da koy sanni jëf yu bari
bu waré mu sanni koko nak ko bëgguma su jullé mu sanni koko mëno bëgguma bu dé mak mu sanni koko mëno ko bëgguma ndax lan ndax amul wétal yalla amul taw yonent yalla ibrahim nak tawhid la amon mom bi ma amé tawhid bobu nak yalla bëgg ci mom mu bëgg yalla lool nak allahu akbar li ñu jang ci bis bi moy ak bëgg yalla way gis nga bimu bëgge yalla aussi di jaamu yalla am tawhid wétal yalla dafa dem ba bëgg yalla gogu am lu ko bëgg rax yalla du nangu lolo moy lan moy dom bëgg dom xam nga yonent yalla ibrahim sax mom nek nak soxnam lu upp juroom ñet fukki at amul dom ba soxnam proposer ko mu tak ab jaamam ci la amé gono muy ismaeil xam nga mak mu tawali sharawi neena mak su xasse romb juroom ben fukki at bu amé gono du ko meuna yarati parce que shuur aatifa sentiment moy gëna not ci mom ça c'est psychologique non deug la lu leer la mag mu am motax wala fi dañuy wax nan mag mu ne nang ko watandiku ci ñaar lamu mujjé jël ak lamu mujjé jur lamu mujjé jël ak lamu mujjé jur xam soxna ak lamu mujjé jël comme dom du ci am sago parce que at yi fofu mu tollu amatul katanu am jiddiya mais sentiment moy note ci mom man do bëgg xam lé tawhid bi nek ci tawaski yalla ibrahim nak bimu amé juroom ñett fukki at ak nangam daldi am dom ismaeil dom ji mu seuk dom rafet lol am xel ba nopi sun borom wara feñal ci mom leeru nubuwa mu bëgg ko lol ba mu tambalé jël place bëgg yalla bi nekkon ci mom la ilaha illallah bëgg yalla am xol lan rek ci xat mo yalla mo ra semblane mbake mu bax ma daan na wax na allah semblane mbake rabbi allah daan na wax na nit lu muy bëgg na koy xol diko bayyi xel ndax lo bëgg dalay mom budul yalla nak di sa musiba Sant Yalla Ibrahim nak bi mu bëgg te c'est naturel il faut mu bëgg dom Ismaeil surtout fim ko amé yalla nak bëgg rocc loola ci mom tax mu ne ko nak rayal sa dom ji lool mo waral tabask xam nga mu ne rayal sa dom ji bo xasse ray mom ak bëgg amatu dang ci genn sa xel surtout bo xasse tim rendi ko mu gënt lool te yonent yi seen gënt ci wahyu la xam nga yantabi sallallahu alayhi wasallam neena gënt ab xaj la ci nubu wa xam nga doomu adama no gëna sellé gëna teggu ci sunna gëna teggu ci siratal mustaqim ci lay sey gënt gëna lér manam xamane mi tay su gëntun du bokk ab keneen ko xamanteni gëntun na fene parce que ru'ya salihah min nangami juz min nubu wa aw min alwahy ya ngi deg legi nak yantabi ibrahim bimu gënte sun borom nako rayal sa dom ji kon lolou ndigalal yalla la ci mom ya bunayya inni ara fil manam anni yadhbahuk yow sama dom gis na ci gënt kat yalla neema na la ray ibrahim luko dom jotontu ya abati fal ma tu'mar satajun insha allah min as-sabirin defal lila yalla digal ci man insha allah da nga fek may ku muñ gis nga ne manam rend bo dewe ba ci karam da nga xamne yalla rend dom ju ñoruko wol liko ñoron moy bëgg yalla gi nekkon ci sayyidina ibrahim bu ko dara kon doomu adama bëgg yalla am dara waru ko wax loolu nga ko jàng ci tabaski legi nak mu ne ko acca teural la rend mu xamne bu koy xol diko rendi te takul beuti yeurmane def day dem day dox digënté ak mom mu tak beuti ismaeil tak ay beutam mom da di koy teural tek tankam bi ci tanku ndey jor bi jël loxam ndey jor loxo tamam bi tak ko ci bop bi jël jasi paaka bi tek ci put gi dadi dawal mu jëm suuf jëm kaw dawal mu gis lu yëngutu di ciad ciad dara di sanni mu tiji xol gis ismaeil taxaw ne ci ndeyjor mu gis am xar mu wex tal taxaw xar mu gor allahu akbar mu jëge aljana sayna jibril andi ko mu ne alhamdullilah santana yalla lol moy sunna tabaski motax yonnati bi sallallahu alayhi wasallam sun borom def nak tabi' millata ibrahim hanifan tapal yonnati yalla ibrahim moy yonnu tawhid kon nga xamne aspect bokk na ci tabaski am ñetti aspect yu ma ci bëgg waxtan mais bu ñëkk bi moy gël yalla nangul yalla ak bëgg yalla dara waru ko rax qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhibbukum allah yantabi sallallahu alayhi wasallam sun borom wax ci alquran ne su ngeen bëgge yalla top leen ma yalla bëgg leen motax mu toplo yantabi yalla ibrahim yantabi ibrahim tawhid da ko ñoron xeyna ki dina ñom xol picci yam rayot bimu la laaje sama borom ne ko yalla dama la bëgg gis dama bëgg nga won man ni ngay dékkalé arini kay fu tax ala walam tu'min qala bala lakin yanna qalbi allahu akbar yalla won man ni ngay dékkalé nit ku dé munu ko xana gëmu yent ibrahim da na wax yalla borom
munako ah kay gemna dama bëgg sama xel dal munako wutal ñent picci yu bokku mu wut pitax wut ramutu wut jambu joggu nangam da dal len ray jo xasse jaxasse ndawal gi munako ud'u na ya'tina ka sa'in wo len nel picci picci dal di jog ak lafa nel ramutu ramutu ak mu door manam liko ñoral moy wétal yalla ak tawhid gu téggé ci xam xam kon bis bi bokku na ci liñ ci gëna jàngate yoonte bi sallallahu alayhi wasallam sun borom top lok yoonte yalla ibrahim muy wéetal yalla nangona yalla rek kay yalla kenn du yalla ku dut yalla dara mënta doon yalla du yalla subhanahu wa ta'ala kon tambalé ko lolu inshallah tambali bi amna solo trop bu fekke ne mbokk yi ñi ngi bayi xel yaakarna tambali bu ama am solo la ci laaj bi nga xamne yaakarna al mufatti serigne souleyman jog yëkëti nañ ko jëmele ko ci yow té moy julit bi warul di def lum xamut deug deug objectif bi tax ñu def loko ko lolul dafa ñor l'islam dafa ñor yenenbi ali sallatu wassalam bo démé ci téré yi ñi jëk jang sax dañ né julit bi du dagan mu def lum xamut atteb yalla al-akhdariyu kon day jaadu lol nak tay li nga xamné mom lañ doon taxawé ñu xam lutax ñu diko taxawé ñu xam lutax sa borom santon ko sayyidina ibrahim yakarna ci liñ ci indi ci leral lerna nañi serigne souleyman te moy bëgg gi mu bëggoon yalla yalla diko examiner yalla diko tester ndax ki demut ba mbeugel gi mu rax ci lenen sayyidina ibrahim confirmer ne ko mbeugel gi dara raxu ci tay luñ ma bëgg luñ bëgg boole yow rek ma jël la bayyi lola té biñ démé bu bëkk boole mbeugelu yalla ak mbeugelu dom ji kéro jël na décision rendi yakarna lool lerna seyd ahmad buñu andé déglo al mufattish ci question bobu nga xamné andi nako délo ci wat ko ci tabaski muy lu am solo seyna ahmad julit ñi dañoo wara bayyi wat xel parce que al qur'an bari na lu muy wax lool yeen borom xel yi li ulil albab té al qur'an xel bu rafété rek accepté al qur'an nangu ko mëna jëflanté ak mom ndax al qur'an ñu na tax yalla waccé ko mbolem yenen tim yoni ñun ño tax yalla yoni len ginaaw buñu deglo al mufattis serigne souleyman mo andi lu am solo ci lolu dafa melni kon tabaski bu fekke deg na inspecteur dafa melni ci ñetti jëm la joge manam bay yaay dom lool nak moy fami yakarna lool moy fami serigne souleyman fami bobu moy usra bobu moy dom joju di yaay joju di bay joju tay soñu don jangal wala don jangat ñom seen dundun wañ don dundu ba islam duñu leen royelo ñun ñu war leena roy yaay wara roy sayyidatuna hajara dom wara roy sayyidina ismail bay wara roy sayyidina ibrahim lool lo ci mëna wax tay allahu akbar cheikh khadim alhamdullah mu melni buntu bi niko cheikh souleyman ubbe leer na lool ndax waxna deug ñetti aspect ngi ci way aspect bu ñëk bi jarna bayyi xel te moy dundal gi ñu wara dundal sunna sunu mam ibrahim radhiyallahu anhu e muy lu am solo nak te nga junju ko señ khadim te moy tawhid gogu nga xamni mom lañ formé yonent yalla ibrahima ba yalla defal ko ci ay épreuve ay examen mu réussir ko xam nga niko cheikh souleyman waxe bim itto wo xam kuy boromam jaar ko ci fofu mu ko jaarib ci bidew yek wéré fa tabarakallah ba nga xamni xol bi dal na ci gëm yalla yalla da ko def ben examen premier examen avant mu ko yéré lo dom ji moy ñu war ko sanni ci safara gis nga biñ ko sanni ci safara sos nga xamni ku mësa nek ci dëkk ba sanni nga ci sa mat ndax boyal gi lepp lo xamni xéetu boyal la ité won nañ ko bu mu wa dëkk bi kenn ko le bo xeyé li sa ité moy fi ñu wara sanni ibrahima nañ fexé ba bu ibrahima duggé rek sey yalla def bayyi fi nattu bobu gis nga biñu sanni ibrahima ci bir jibril dañu jalé taxaw allahu akbar niko ma hajatuka luy sa aaju muniko yow de awma ci yow aaju muniko yow jibril muniko awma ci yow aaju muniko wa kon suma dello sa borom luma koy wax muniko sa borom moma gëna xam ci xal bi ma nek kon awma luma koy lacc gis nga lolu moy ni xol bi set na wecc ludul yalla dong newu ci motax soxla lu jibril ak li jibril di am katan yep ak lam ko meuna walu yep soxla lu ko dar ndax yalla rek la baye xel xolam tamit dal na ci yalla ba nga xamni li mu tollu lu moko expliquer yalla baye geureum na gis nga lolu yalla ne ko kon nak sa récompense ñona moy li cheikh ousmane souleyman wax wa takhazallahu ibrahima khalila defna la nak kon nak ngay sama soppe bu seus ci man ndax xamna ni sa xol bi man dong ci nek
xam nga kon mérite ñewna ginnaw bo xamé ni tagat ñewna kon neketek tawhid dañ koy défar dañ koy lijeenti dañ koy topato ba tollu ci mustawa bi waye bo ci tollé tamit dang ko wara garder fa tabarakallah ibrahim nak dal di garder makana bo mu am amul tawhid gëm yalla go xamni mo taxone yalla sey soñtu nako mo ne ibrahim kan umma lan cheikh khadim moy kan umma moy dañ nan khadim de ak tabe waye lolou lañ koy tuddal ñu ne cheikh souleyman de ak am xam xam lolou lañ koy tuddal ñu ne ahmed sidi ak barkers mesela ñu jël kenn ku nek jox ko ben jiko ñu ne sey ibrahim nak yoy yep la dajale won mom lepp nga won ci mom ndax gëm yalla am ak tawhid moko yogal won ci crane bop kon nak wajur ngi ni kilifa ngi ni responsable ngi ni bo xamni yalla nattu nako ci walu façon ngeum yalla ba xamni tollu na ci ximma mu denk ko soxna comme niñ ko waxe ci bir qissa bi muy soxna hajara yalla may len dom muy ismaeil ci waxtu wo xamni ki magena lol ki tamit wax de yalla jank bu ndaw la ki tamit dom la jo xam dom ju gor la nga xamni kenn ku nek ngi xalat ibrahim ni bu ëllegé mebeetem yim defulon ci aduna ki bu magge yalla bak ibrahim ñaanon nako mom ñaanon na yalla yalla nga def sama njabot ñu nek ay yonent kon yaakaaram mi ngi won ci ismaeil koku xolam tam sori won na ci ismaeil kom ni ko mbokk mi waxe yalla ñew jox ko benen épreuve te moy ne ko dégager ma ismaeil ci sa xol bi mo xamni ma rek ma fa nek parce que yalla xajuwul ak kenn ci xol bi kon kan la ko sante moy wajur wajur mo ne dama gënt imaginer cheikh khadim legui bo don waxa sa dom ni ko tuddu rek dama gënt way xolal lool rek mom est ce que lan la wara tontu pa bi mais pa bi amul lu wax lolu genta waxuma sax ay realité waxuma dar mais genta lamay netali mais mom lolu la ñew jox domam niko man kat dama gentini dama lay rendi xolal gentu gu gëna grawine gentu luko da ngay bari xaliss gentu luko da ngay lu neex gentu luko daru dama gentini dama lay rendi mais aussi mu mayat dom ji bana chance ko fanzur ma za tara ko nekati aussi am dom du rek nga ñew imposer ko sa xalat mais aussi nga bayiko mu réfléchir ci la bok ta kat mom xamna ni ci ndigalu yalla nek mais téwul mu jox dom ji temps pour dom ji réfléchir parce que ci xétu jangal la nek ta réflexion dom ji warna am lu mu jiriñ ci bir mission bi nga xam mom lako yalla sante moniko fanzur ma za tara legi nak man waxna la lima gënte yow sétal sa te gis nga uslu bi ko wax ya bunde ya la wax de bi mu koy wax ak mom masalan da ko won ni meme wax ji da ko wod mom ibrahim motax wax ak sa superieur wax ak sa inférieur taxul nga wax lu la nexé moko jur waye ni uniforme mais bi mu wax ak mom da fa wax ju tey wax ju nex wax ju sel ya bunde ya la ko woyé te lol arab xamna bu ko waxé ma ngay nexal ki muy wax mang koy jox respect mang koy jox geudum motax bam koy delo ya abati la wax motax ma ngay won ni ki li mu mo wax du bañ ma tax mais xam nga luma gëna sopp ci akhu tiñu ya abati if'al ma tumar waxuko if'al ma turid wala ma tarade mais dako if'al ma tumar moy ni mbir mi ni ngi ko gëmé la ko gëmé xamna ni du ci yow dong lo jogé wa ci sa borom la jogé bañ lako digal mais pa ah kon de bu la neex nga def la neex han waxuko lol de pa kon comme non nga ko gissé graw dire dene ko ifal ma tumar defal li nga xamni mana yow ci bokku sañ kenn amul droit delo ko ginaaw ta mo yalla mo ñuko digal kon dom la guñu yar ci tarbiya yar ko ci tawhid motax mu na tonto non kon ndekete yar il faut ko mu jitu ci xalé ba nga xamni su épreuve diké la nga ci am yow baaji sa dom pire lay doon parce que nit dana jur domam moy ni say xalaat ak say idée ak say bëgg suñ ko gesto rek buñu gisé sa dom gis ko ci ta lol la ko yaré kon ibrahima yarna domam ci tawhid yarna domam ci gëm yalla motax bi épreuve bi diké nim ko nango lako domam nango mais am ko wara jouer role ta moy shaytané parce que aussi ya shaytané munta bayyi occasion bu mel ni moy raté parce que heure buñu waxé xad yetu ngëm rek shaytané warna dikum tam jouer role mu ñow ci ibrahima ni ko ay question gënt rek warna tax nga ray sa taw bu gor bi ki nga xamni ëlëk sa ndono ci loxom la nek est ce que do xalatat mais da ngay xol ni ibrahima waxuma la ni da ko a'udhu billahi minash shaitani rajim mais dafa mel ni ki dafa imaginer shaitani jëm la ci kanam mu war ko sanni ay xeer pour mu gëdd fi
moy sanni jamra yi ngeen di def tay ku dem makka d'accord genn ay xeer di sanni ko ma san wonni ko bembo appareil nek image ci sama kanam jugge fi dakh ko muni comme ibrahim munuma ci accès parce que ngeema ma toll nonu amna deuxième occasion moy soxna ci hajara mu yex ci hajara expliquer que lol ni ko sa jeuker magla te fi mu toll ni wax deug yalla war nga am len loy xalat ay genti kesse war na jar ñu yobbu sen dom ci mu xamni li du wax ju tawhid li du yar bi mu yar ko li du formation bi muy dundu mom te mu yëkëti ay xeer def la ibrahima defoon sanni ko ay xeer mom tamit niko dakk ko ci sen cadre ñom sen bir kon ndekati aussi yar sa njabot yar sa soxna ci li ngay dundu ci ni nga mëne ak ci ni nga xamé dafa bokku ci farat sena kon tay dom ak papa ak yaay ño am benn masala bu daanu sen kaw waye jigeel ko ci ñun tay su bay ñewon am problème tebeski tek ko ci bir kër gi cette réaction yi am lan la soxna di wax bu ko jëkër né tay o ma xaar lan la soxna di wax tay bu ko jëkër né mënuma jënd cheveux naturel lan la soxna di wax tay bu ko jëkër né man tissu moma jënd bokul ak jesner lan la dom di wax tay bayam bu fekke ni woon nako ni bayam du yew tay xar jerejef sayidina ahmad yakarna ay question yu bari ngi non yo xamne serigne souleyman serigne ahmad ngoy junju xagn na lolu e boga bayi xel ne yuñ wara andi la ci débat bi manam comparer ñaari société yi ñaari famille parce que tay famille jangale ga famille bi ci anam gu rafet ci anam ci aspect gem yalla ci volé bo xamné day andi wat tawhid comme niko al mufattish djujé won té lolou lum lalout ci jëfi djulit amut solo amut njëriñ yakarna kon bu féké né dégg nañ li nga bëgg wax dëgg moy né fami bobu nga xamné yaay bay dom ñoñu ño wara former ab société ndax fami ñoy genn créer ab société té ñu bëgg wacce nak bës bi jangat ko ñun ci sunu dund en tant que ay djulit yo xamné yalla daf ñu sante jaaré ko ci yëneentam lim ñu sante ñu bëgg ko wacc ñun ci suñu société bi ñu nekk jangat suñu bop ayna nahnu min muhammad sallallahu alayhi wasallam ayna nahnu min sunnati sayidina ibrahim alayhi salatu wasalam ñoñu nga xamne fa bi hudahu muqtadi la alquran waxon yenente bi alayhi salatu wasalam gis nga cheikh khadim yenente bi sallallahu alayhi wasallam jël na école bobu wacc ko ci bir kërëm xam nga bis wona soxna fatima niko xumi jugal ya fatima yow fatima muniko muniko xolal sa gatt bi fekkel niñ koy rendé sama xol fatima la won niko jugal nga xol sa gatt tebeski bi ñu koy rendi ben aspect moy ni bëgg nako bokklo ci ben mbir bo xamni dana éveiller dara ci walu tawhidam muniko kay xol ni ñuy rendé sa gatt bi lol tamit mi ngi tax ni kon buñu rendi gatt ñi nga xamni ñoko bokku war nañu mëna ñew nek ay mushahidin war nañu fekk ci am fu leen di yobbu muniko xana xamone buñu rendi xar bi ben tokku deret bu wacc ci mom jéggal la say bakkar la muniko tokku deret bu wad ci xar mi rek jéggal bakkar la muniko baye muniko waye nak attention xuli na nga wax ni buñ koy rendi neel yalla kat yow ya mom inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bizalika umirtu wa anna min al muslimin kholal lim jangal dom ji bobu amran mi ngi tok amran dan ko ndax sa dom rek ma wax ju muniko ak domi julli ñepp ko bok kholal lim ko jangal moy ni batu tawhid yeb nekkon ke jabona ibrahima la waxat dom ji niko inna salati sa julli ji ngay xey di julli boko defé ta yalla taxul xamu amul ci dara nusuki li nga bëgg rendi muy xarmi budé da nga bëgg won koñ bi rek ni amna gatt mën na sam bop motax may rendi xarmi amo ci xarmi dara kon nusuki moy tay xarmi ñu wara rendi ci kër gi na yalla dongu tax sama dund gi sax na yalla dongu tax sama dé aussi na ko yelal yalla yalla mom moy kat moy rabbul alamin muni kat lolu duma ko bokalel te ma ngi déclarer man fatima ni wa anna min al muslimin kon gis nga batu tawhid ba ibrahima jangale won ci bi njabotam sallallahu alaihi wasallam non la waté fatima
pour gën ko bessalat ngir ko jangalat fatima amat benen yek yek ci kanamu gattam bo alhamdullilah sayyidina ahmad yakarna lolu lerna lol lolit lu am solo la ñu delo ci ko ci mbolem lu julli di def nga xamne lepp lay def sans borom tax yakarna lolu la sayyidina ibrahim andi won bëgg wone ne yalla mo ne ci xol bi te leppam yalla lu fatish yakarna buñu deglo sayyidina ahmad ci momit nim duggé ci jotay bi ci laaj bobu nga xamné laajon ci famille bobu nga xamné ñoy composé tay ab société ak nim ko ëndé way ci bir waxam dafa melni famille bobu ak famille tay bokkuñ dafa melni bokkuñ oustad dafa melni bokkuñ wax nga dégg xalim lu am solo ma wax gis nga ahmed andi na ci lu am solo léral na famille bi mais li mota bayyi xel fofu moy famille bi nekutone une famille nucléaire famille nucléaire moy lan al usra nawawiya yaay dom bay kep kenen bokut demout nono de xana xamone yonti ala ibrahim soxna am suma ko may soxna am ñaare lam ci la am ismaeil manam soxna am suma ko may soxna am suma ko may soxna am jaamam la tak le beuretul xana al mom la lay wax ni nak nga xamne kon legui manam fofu polygame day taxaw psychologue dañu xone l'homme est naturellement polygame nit fani rek wa Angleterre toba bi def nañ ben ay étude woné né goor gi ëpp saada gi ëpp bonheur ci aduna bi moy goor gi xane amna ñaari soxna mbaa lu ko ëpp té lool ay étude scientifique yu wër lañ ci def té ñu ko def sax duñ ay julit kon nga japp né légui famille bobu famille l'islam la ndax l'islam yonnte bi sallallahu alayhi wasallam dafa bëgg mu yaatu mo tax mu ne tazawwaju al walud al wadud fa inni mukasirun bikum al umam yawm al qiyamati tak leen ci soxna yi tak leen ñi am goné ñi leen bëgg ndax man bu ëllëgé bu yonnte yi diké wala ñeneen di foko rew seenu xet man tamit damay bëgg loolu kon yonnte yalla ibrahim alayhi salam mom borom kër la woon go xane kërëm neewul woon mom rek ben domam wala ñaar domam ak dedet comme li commencé xewal dem ba fa en résidence nga am fa sa genn keur am fa sa ben dom sa ben jabar sa xaj par nga ci mais tu dois rendre la monnaie dañ la yaron yeureul ci keur gu mak nga am ay domi baye am ay nangam genn andando di jaamu yalla mais lola monnaie bobu yow dang ko wara delo aspect bu am solo ngi nonu ci sina motax yonte motax sun bo xnes inna ibrahim kana ummatan umma gi gis nga fofu dang ko fay degat waye gis nga usra la bo xamanteni niko sidi ahmed waxe yalla nako yalla fay ñom dañu deggalon yalla c'est que ciow li manam famille bi li fi xew ni mu reey ndax problème égorge la dañu wara ray nit waye kiko wara ray gisut ne mom moko wara ray dafa gis ne yalla koko diggal kiñu wara ray dafa gis ne bayam li muy def yalla koko diggal gis nga aspect bobu nga xane tay ko newon comme niko ahmed ko newon tay sa dom dama la gën non pa bi il rêve debout la ilé e gënt rek moy il non takki bagasam lay dem gën aduna gën rew mi abal la kon famille bokkuñ bokkuñu té benen aspect fegn na ci aspect wu sante yalla xamul yo ci tabaski aspect wu sante tabaski sante yalla deug la xamul tax mu gën ko nek yont yalla ibrahim yalla da wa fadaynahu bi dhabhin adhim dom ja dañ ko joté ab xar mu bax mu ñu mëna tabaské mu santé ko yalla bimu noppé ubbi ay bëdd dafna alhamdullilah xam nga domam la am xam nga ñun tay tabaski yow man ahmed kenen tabaski noy def da ngay wutal sa soxna ay yéré wutal sa dom ay yéré xey su batel sang ko ba mu set nga solol ko yéré solol ko dalam peñal ko ak kawaram defal ko parfum sa dom la nga japp ci loxom bi and ak mom dem ci julikaay bi tay wa xar me nga xamantene momit doomi jambour la di ñaari xar ko jur mu judd ñettel len te ni mu yore ni sax doomu yore ru non la xar moma yore ruh wa yalla na xar mom nak ne ko dekk rendi te doomi jambour la nga jël sa doom defar bam jël nga sang bam set solo ay yere solo ay dal peñe ko and ak mom dem julite mais lolou ndigalal yalla doom mo la ko meuna may kon war nga ci sante yalla rawatina nak ngay izhaq ruh mo genne ru teural tek paka rendi kon tafaski aspect sante yalla la
liñ ci def moy sante sunu borom subhanahu wa ta'ala lolou motax yoonte bi sallallahu alayhi wasallam sunu borom ne ko topal sa yoonu sama ibrahim mom kat ab wetal kat yalla bu reey la waye ab sante kat yalla la kon bis bi lolou amna ci ak sante yalla ba nopi nak la ci gëna doli ko moy nak xar momi nga defar nak yalla ne lula neex jëfëndiko ci lek ci maye ci saraxe ci ba nopi nak lepp yalla da koy defal aw yu ndax yalla lan yanallahu dima luhuma wala dima huwa lakin yanalhu taqwa minkum sun borom soxlawul der bi soxlawul dara di niko ahmed waxe legi sekhlawul kawar gi xam nga lum ci yittewo wetal yalla gi def gi ngi ko def ngir yalla moy ragal yalla gi lolou ama am solo kon wetal yalla ragal yalla sante yalla kon non lañuy yegge fet julit fet ci mom day ak doliko jamu yalla mais fet du fetch ak lek ak nan ak solo rek dedet aspect bobu dañ ko ci wara gis laysal eid man labisal jadid walakin al eid man ta'atuhu yazid allahu akbar lolou manam lolou nekul ne fet moy solo bes rek deug la sop nañ ci bis bi tay nga wut sax yere yu rafet wut sab jazinar wala wut sa nangam sol ko yalla da la cey fay la nga fay ci teer ba ci xaliss yalla da la cey fay li nga jënd yere bi lum cher cher yalla da la cey fay ndax dañ ko sop ci tabaski li nga defal say dom yalla da la cey fay waye nak lolou lepp nak amul solo li gëna am solo moy ragal yalla ga nga cey jëlé top yalla gi ndax li dang koy def ngir topé ko yalla ndax yalla la ko diggal suko yalla diggle wutone man naam do ko defini teyit ah te guddik tabaski masalan guddik tabaski wala bisu tabaski ci bopam bisu fête ci l'islam minel asar lolou sax du hadith mais nitu yalla yi ak borom xam xoy wax nañ ni guddik tabaski comme guddigu melni wala guddigu ko jitu nga ci jaamu yalla lolou soko day def day tax sa xol day gëna bëgg yalla sa xol day leer ci yalla sa xol di dé kala bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun wa lol do ko am yow kon gis nga ko lepp ak jamu yalla la nga tabaski gi lepp ak jamu yalla xol liko tambale ci bis bu ndeuk bi ci wer wi ba bisu tabaski bi ba ñett fan ya ca top lepp ak jamu yalla te bis yoy yalla dako fonk benen leçon bi ci gëram solo way wal fajr wa layalin ashr wa shaf'ul watr gis nga ko bisu tabaski yalla dako fonk ba da ci wat ci alquran motax gis nga nit ñi man dama len di yeureum leg leg bu tawus gi dikke amna ño xane señ bi aspect biñ ci gis moy aspect économique bi walu xarmi walu ciol gi walu folklore walu nangam nañ baye xel deug deug walu yalla giñ ci wara mëna am famille bi gis nga ko famille bu deggalon yalla ne ko ahmed waxe wo motu ci ndigal yalla wolbeuti ko di sante yalla yalla digel le neen ko sante ndax kër su ko neew su yalla su neexon yalla mu bay yont yalla ibrahim mu ray domam je ismaeil su boba kon kuy tabaski ku nek deng ma sa dom nga nan teur len kon ken dooto jabotati kon tey nga baye xelit na nimu ko waxe sank ak contextualiser ko yow bu tabaski joté nit ñi julli ñi dañ leena wara xamal lan moy tabaski amna ño xamne ñi ngi sowolo sen ci tabaski amna sankar yi ñi may netti ab xulo jëkër ak jabar ci kër gi ba borom kër bi duma soxna ci parce que dafa soxna ci dafa dik ne ko dox ma luma xotte mu jambar ko jafé jafé jamono mu ne ko ana sa avance tabaski mu ne ko yow lu sa yoon sama avance tabaski ci lañ sowolo bu mu duma ko est ce que ñoo ñi ngi dund l'islam deug est ce que ñoo ñi xam tabaski deug deug lako taxa jog kon defa na ne fete yu melni ak bis yu melni tamit li sax amna solo fexé ba nit ñi xam lan mo leen taxa jog su ko xamé rek dañuy daal di noppul donc amna ben yenen aspect ci nek yo xamné inshallah bu ñu jotaté ci parole bi dañ ko mëna yaatal bu sawé yakarna non la jotay bi demé inshallah taala ni ngi ko waxé rek jotay bi li tax ñukoy amal pour julit ñi gëna bayyi wat xel deug deug manam rawatina bis yu melni moy eidul fitri moy korité ak eidul adha ndax yakarna moy fete yi nga xamné mom la islam sunnal jaare ko ci yenen bi sallallahu alaihi wasallam ndax xana yenen bi bimu wacce madinatul munawwara fek na ñam fa fekkon di am besinu fet mu laaj len besi moy yen bes ñu ne ko besi nangam laak nangam yenen bi wax julit ne yen mom yalla soppil na len ko ñaari bes moy eidul fitri ak eidul adha moy bes yu am solo ci l'islam kon bu yexse tay ñu dello ci wat bes bobu ngir jangalat julit ni ngir fateli wat len solo bes bi ngir ñu dund ko ci dundin wo xamne suñ ci joge mu meuna am asar ci ñun mu meuna def effet ci ñun sayna ahmad yakana serigne souleyman leral na lu bari te am solo dafa melni eidul adha day ñew ba'da faridatin muy al hajj eidul fitri day ñew ba'da faridatin muy as-sawm est ce que ya nga setlu ñaari leunkele yoyu
li ci julit bi wara jang manam eidul adha muy tabaski ba'da hajj lay don muy al wuquf bi arafa te yenen bi waxon al hajj arafa ñepp melando ben melokan di waxando genn kaddu di kañando kenn buñu xeye ren di xar ngir sante yalla subhanahu wa ta'ala korite la même chose sayyidina ahmad lolu suñ ko dello ci waton tay ci jangalat julit ñi li leen bayyi ci ko suuf parce que amna luma ñor lool ci waxtaan wi junju ngeen ko yeen ñaar lool lutax ñaari fami yi wuté pourquoi ñu wuté waruñu wona wuté dom warta wuté ak sayyidina ismaeil bayyi warta wuté ak sayyidina ibrahim yaay warta wuté ak sayyidatuna hajara lutax nak yaay yi wuté ak sayyidatuna hajara tay ba tax ki di qulu ak borom kërëm ba diko laaj ans avance tabaski lutax man dal question bobu ba legui beug na tay bes bi jangale wat ko ngir yaay ju nek mana xamat ci diine jan yaay la wara don bay ju ne mana xamat ci diine jan bay la wara don lu deug dom ju ne wara xamat ci diine jan dom la wara don surtout nak suñu leunkele fet gi ak farata ju magge nga xamne moy aj moy arafa sina ahmad lol dim legui le cheikh souleyman ñew muy aspect bu am solo man maangi dugg ci rek ci même aspect bobu ngir meuna tontu sa question te moy ni bisu tant la su tiant shukru xam nga shukru dafa yaatu masalan sant du yow rek ya nan alhamdullilah contane khakataay teud muy tiant allah tiant dafa la wara jigi dem ci sa mbokk julit moy ni yow da nga wara fexé ba ni nga bëggé ni nga contané ñi la jigé contané ñu ñi la bëggé contané ñu ñi la gëna sori contané ba fa nga mëna yëm sa kat moy ni lolu moy refléter lu ñuy wax ashukr parce que suma né sant na yalla te kër gi bokku ñok ma niveau ba sant yalla aussi sama tiant gi dess na kon tiant gi dafa wara la faalé fami bi la faalé sax ba gën ci fami bi kon shukr dafa yaatu ngir nak ñu mëna am aspect bobu il faut ko fi nga waxon ñu delu ci fi moy ni tarbiya bu wara jitu ci bir usra bi ci fami bi ndax tay buñu yalla bayilo fi pour ibrahima joxñu hajara joxñu ismaila pour mu nek école yu wara jangé kon il faut ko aussi ñuy ressourcer wat ci ñooñu pour mëna xam ñu jaarale sun aduna ressourcer ci ibrahim xol li taqwa ba nga waxon ci wéru korwa nang ci defé won sa formation ba yexi ci hajj nga xamné tay biñ ñëwé ci hajj leunkele nga ñaari moy ni lepp lo gis ci tebeuski rek ma ngay xawa xéñ ci hajj ga xam nga tay dañ la wax ni suba tebeuski comme tay ci suba ci bo xé rek man nga sangu xam nga mu wuté na nga doon jokalé sa sangu ci bisu aljuma te ndé nañ bo sangu rek mën nga commencé di tuddu yalla allahu akbar kabira walhamdulillah kathira gis nga ngay labayka wo fele di labayka allahumma labayk mom tamit mo lay dalat fi yow en tant que yow mi demul mak nga commencer di zikr di tuddu yalla gogou dafa wara am ci yow ben jeexital moy ni war nga fexé ba li tuddu yalla def ci julit te moy sa xel ak sa xol delu wat ci yalla ba nga meuna dal meuna amat equilibre meuna xamat yow fan nga jogi ak fan nga jëm yow borom keur gi ala bi zikrillah tatma'innul qulub kon war nga fexé ba tuddu yalla gi ngay def mu baña yam rek ci lamagne bi parce que tay bisu tawhid la tay bisu taqwa la kon yow borom keur gi tuddu yalla gog ngay tuddu yalla war na refléter ci say jëfëndiku ak say waxine ak say doxine ba nga xamné tay li nga wara def ci journée bi ak journée yi ci kanam di nga ci bayyi xel waye lolu mo war soxna ci xam nga ci xanam sun mushkil la ñun ci keur gi moy dañ yaakaar ni ñun goor gi rek ño wara bax deug la waye ñun pour ñun jigen ji mom mom wara rafet moy programme waye wara bax ñun la lol nak moy tax chaque jour ñu am problème sul digënté parce que dañu yegg ci dimension ñun borom kër gi bo xamni soralé wuñu jigen pour mu yegg fa motax suñu waxé rek su addo rek am problème xamoo yonent yalla ibrahim ismaïl da ko mëna déglu parce que dañu bokku ben canal buñu nek dañu bokku ben radio buñu ubbendo muy gëm yalla motax ñu mën ko mais bu fekkone ni ismaïl dañ ko baye mu yaru ngoneem di def li xalé yi di def dem fa xalé yi dem bu ko baye waxe mu tontu ni ñooñu waye kum bayam du ko indi ci limu gëm ak limu yar bokko ak mom du ko dundu motax su waxe rek mu nangul ko motax ismaïl mëna nangul bayam lu de xam nga ismaïl nangul na bayam tas jabar
bam tass nako jarum nangou waaw bam ñew na ci kër gi nuyo fekk fa ben soxna sa nuyo ba demenul nonu ibrahima ci liko yalla may xamna ni ki du jigen ju bax ca waxin wa ak ca defin ba ak ca comportement ba muniko ah bu sa borom kër diké niko amna gor gu fi dikon neena sa buntu kër gi nang ko soppi muniko du li moy sheytaan kër jamm nga fekk ñu defal ko bam bax soxna ci wax lool amo loy def lool nañ ko soppi parce que ibrahima xamna ni ki du soxna sa nga xamni moy hajar dañ ko wara corriger ki bis bu ismaila taxawé fa ibrahima taxon du ko nangul lool la xam kon il faut ko soxna ci aussi bañ koy wut ñu baye ci xel lool xam nga yonent bi waxon nal ko neena bo gisé borom diiné neena sa affaire baxna sans ordre bizati dit kon bizati dini bob moy tax mo lay meuna comprendre ci tebeski kon lolo mo meuna delo ci wat fami mo meuna delo ci wat non est ce que ñun bañu ñal beenu bañuy labati baye won nañ xam zati din wala zati jamala rek moñu itté lool kon lool day tontu question serigne souleyman ci fami bobu nga xamné soxna ci mi ngi bundu xatal borom kërëm ba diko laaj lool lu jara baye wat xel bu fekké ne yow bañ lay labati ci waji lool la jitté lool so ñew ci kërëm lool rek ngay baye xel ndax day xamni nekaté forum du taram bim indi ndax borom kërëm bim koy ñëw sétti waxulon tar bi nekaté forum du alalab jim am nekaté forum du bayam mais forum kat moy diiné kon limuy wax est ce que lu ci diiné wax kon pour ñu am famille bobu il faut ko ndaw si bang koy jël ci kërëm nga bayyi loko xel kan mo ñëw ci kër gi di sét du ndaw si laccen diko lacc ndax yow ban heure ngay julli ak ban heure ngay nangam est ce que lolu bari na ñun bu ñu labati diko lacc suñu xalé yen question lañ koy poser buñ koy séti donc heure bu fekkone ndaw si bañ koy séti diiné ñu ñoron ci mom diiné lañ ko doon laaj bu dikké ci kër gi bu diiné adoré mu nangu motax gis nga bi ibrahima delu sé ci kër ga fekk ni soxna si yarub diiné dess ci mom dañ ko soppil buntu kër gi waxin la ndax mag ñi dañoo yaru te dafay defar bi ibrahima wacce bi ismaila wacce ñibisi dani ndax kenn wutuma ci kër gi gis nga soxna aussi war nay fexé bay jox compte rendu yu leer borom kër mais soxna so xamni te wax de yalla taluko wax deug yalla bu kër gi amé jirim ya ko tek wa parce que way kat ba néwon na jirim du ko ñak ndé ak bay mais ko xamni sa bay ak sa ndey taluñu la laysa al-yatim man qad intaha abwa min hammi al-hayati wa khalafa az-zalila lakin al-yatim man kana law umman takhallat aw abban mashghula giso bay giso ndey jirim nga kon keur dafa wara am ku fa dess pour recevoir ay information bu yaay ñewé pap ñewé ñu mën ko ko jox bimu ñewé mu ne ko ndax keur wuta mu ne ko ankay waju bari affaire gorlo go xamne xomu fu mu fu joggé waye dal wax deug yalla e amna sax lu mu fi wax mu ne ko sa buntu keur gi nga defal bam jek neen nang ko soppi di lijeenti lu mort lijeenti muniko misal mako mu misal ko gorge muniko ko koy sam bay muniko ha muniko wa muniko way ne na la wacc allahu akbar muniko ha muniko non la ko wacce te faaw mu def digal wajuram parce que ci la amé won ndam xana amo bam defé digal wajuram ci la ko yalla rof nubuwatu mom ismaïl yemu ci sax wa basharna bi ishaq xana amo bay ibrahim nango jëf joju ci ismaïl ci la ko yalla niko dana la bégalé benen dom ba muy ishaq kon gis nga mbekté mi ko fekk ci jëfé ndigalu borom kon ndekété chaque jour bo jangalé sa soxna niko sa mbekté ëlëk mi nga ci nga jëfé sa ndigalu borom yaakaarna li cheikh souleyman wax li do leen xëccio ci walu mess wala ci walu lene xolal ma légui bi mu fa delu suwaté ba fekk fa soxna so xamné jikko ja takwa nga ci fekk ismaïl takat na kenen gor gi delu suwat fa ndax li souleyman waxon rek islam dafa gëm fami bu yaatu deug la gis nga may nañ mam doole ci bir famille bi ndax ismaïl ibrahima mam la mu ne introduire ci famille bo xamni bu fa ne dindi len ñu dindi bu ne bayi len ñu bayi ndax ñoo ngi may suñu kilifa lolu ci suñu famille legi mu duggu ci bimu duggu ci waxtaan ak soxna ci wax ko ak mom wax ju ca teggin ak ca mandar ga yu bax ya mu ne ko su sa borom keur dikke nga ne ko buntu bi famu nek fofu la bu ko soppi fa tabarakallah bi nga xamé ni ismaïl delusina fekk fa soxna si laaj ko lam lu mel lu ma ndax kenn wut na mësu bi ginaaw mu ne ko waaw goor go xamni da
nima ko gisee ci yiw ak mbax bu dul yonenti tamit jigen nako Allahu akbar wallahi wax ci mom lu rafet nga xamni kon koku nurul iman nga ci beutam ye bu ne jak ku bax dakoy xam yara nga ci mom xana xamo jigen ju bax bu ne jak nitu yalla xam ko parce que dako dundu mais bo de katchor nit ku baxale ñeuk sof kalam ga kuru sam ga mom kay nga tuarkal xamna lu mut ci rek la fi but son waaw waaw parce que nurul iman nekku ci xolam xam nga kan lay fonku gor ngim gis nga sol jesner bu tubarkal la sol ay yire yu defet bo dikke mu gaaw duggal la solo waaw gaaw duggal la solo parce que xolu ci yow nurul iman waye al madde lay xol ci yow kon keur gogu du keuru ismaeil keur buy xol madde nekulon keuru ibrahim waye keur buy xol nurul rahman mo nekon keur ibrahim motax soxna ci lolou la xol dadi dadi ko wax ibrahima ibrahima xam ko ni dom ji bo ñewé bayyi fi kër gi non gis nga kër gogu ñu fa bayyi bu ndigal ñewé dañ ko top ngir yalla allah akbar ndax am nañu taxaway yi nga xamni moy tax ñu ni ki kat ku gëm yalla la kon sayyida du n'importe kër kër ci niñ koy tabaxé parce que tam xam nga buñ waxé la masjidul ussal taqwa même kër tibit dafa laaj mu am asas dafa laaj mu am fondation fondation bi nak ñaar ñi ci ëpp solo moy borom kër gi ak soxna gis nga soxna bu nangulé borom kër bu dom ñëwé rek du am problème deug la parce que dom chaque jour yaay moy ñëk nekk maîtream al umu madrasa su diké fekk yaay yëm bay fum jaar mom dana yëm bay alhamdullilah waye bu fekké ni yaay ci bopam mo doyo dal bay sa bay kat nangam nangam xamna du fi indi dara sa bay ci goor ñi mo ci gëna nangam nangam masal loolu la dekkal ci nopp bay bi nopp dom ci su bay ji waxe dara mu japp la yaam wax moy dekk gis nga loolu da na dem ba ci da ngay gis famille yo xamni dañuy concurrence digënte soxna ci ak dom ji ak bay ji di xëccoo seen dom kenn ku ne di ci def influence nga xamni chaque jour ya nga bëgg ni yow dom ji yow lo gëna bëgg loolu am la yow lo gëna faalé ba nga xam mom chaque jour day fété sa côté nga xamni yow bus ëllëgé sax nga jappal ni yaaji la wara jëlal par lool gis nga bis boko rofé ci sa dom ba mag bu ëllëgé muy sa musiba yow yaay motax pour ñu am famille taqwa il faut ko ñu défarat ko préparer ko ci taqwa ci yarba ci disposition yi ko war bu ko défé borom kër xam fi ko yalla yamal soxna xam fi ko yalla yamlo dom meuna ñew tam suivre la parce que ñoy école su ko defé muy famille muy fayé bu deugër ba nga xamné nak mom lañu sant ak mom nga ñu wax légui mo nek wara nek sun exemple alhamdullilah kon bu ñu waxi tebeski cheikh souleyman tudde ñaar aspect aspect bu ñëk moy fatiliku nañu sunu su bax muy tawhid muy tawhid ñu fatiliku tamit ni bisu tiant la sant yalla sant yalla nak mani warta yam rek ci yow dafa rayatu motax gis nga man sama 3e aspect moy ni yeug gi nga xamne julit bi am warna ko yekki amul ci bisu tabaski lolou am solo masal kon da ngay xol ni su shukru warna dem ba wessu la yow ak sa famille moy ni legui man de sant na yalla ndax comme cheikh souleyman gowal rendi na xar waye bu mako lek man dom deug la na fexé ba kin lekul xaltam bik ci bis bi mu warna ma suma safé dana saf masal tay ni sama dom bege di xeccion ndawal gi diko saf na fexé ba kenen ko amul tam doma bege don xeccé ndaw gi saf ko defé sante gi meuna yaatu alhamdullilah sayyid te buma sante nonu te yalla gis muy wax sante waxul la in shakarta de la in shakartum la azidannakum wa melna ni dafa bëgg mbolo mi ñu andano di sante alhamdullilah andano di bëgg kon nak benen aspect nga ci moy aspect bo xamni ki ñak dana fexé ba ki ñak masan ki am dana fexé ba ki ñak lu yek naqaraay bi seyd ahmed yenen bi daana wax ne fegal len sen laaj kat yi laaj ci besu korité ak besu tawaski manam ñep nañ and begendo kon alhamdullilah gannaaw bu ñu yalla dimbalé bañ taxawé bes bi yakarna comme ñi ngi ci tabaski yalla dimbalañu bañ taxawé ko yalla nañu yalla dimbalé bañ gëna xam importance bobu ba gardé ko bobu tabaski del ci waté ñu xam deug deug nak lan la tabaski di def ci nit bañ man ko gar yaakar na ngi may signaler li dess ci waxtu bi beretul sidi ahmed yaakar na wax ju mo deme nonu wax day ubi wax ba pari day dem ba la nga bëgg wax yépp sax doto ko mëna wax way seyd souleyman ci lu gatte rek ma sa ba'da idil adha manam lolu question bu guddula waye xamna dang koy résumer manam lan après la fête gannaaw fête gi ci julit yeg yeg yi mu wara am moy liñ fi doon waxtane conclusion bi moy aspect yi ñu feñal yépp
yeg yeg yoy da war di wey parce que l'islam yeg daf ci am solo l'islam sharia wa sha'air ay wa shu'ur yeg yeg la ak ay mandarga ak sharia ça de législation la ak sensation yeg yeg dara ak mandarga manam juma ak jakka mandarga la ci l'islam ak kaaba gi mais yeg yegu entre aide dimbalante niko ahmad waxe gis nga sun borom bim ne layen shakartum xam nga nim ko waxe mbolo la wax waye lim ko waxate fenen i'malu ala daud shukran jef lenou tiant yen wa daud ak ñenen mbolo la dang koy jef ba sa morom yegne tay bis bi bisu mbekte la lolou ci amam solo la bis la bo xamanteni bi wetal yalla ko taxo jog bis la bo xamanteni bi sante yalla ko taxo jog bis la bo xamanteni bi dom ju deggal wayjur daf ci ay feñ waye bis la bo xamanteni bisub dimbulante la nga fexé ba ñi nga nekkal bo safé ñu saf bo musalé ñu musal so baxalé ñu baxal du deug kon loolu ama am solo la wet gogu tamit ñu bayiko ci xel motax yoyantubi sallallahu alayhi wasallam ne ndawal gi bu ngeen ko defare ñett yef la di ngeen ci lek di ngeen ci maye di ngeen ci saraxé lolu lay woné né may ak sarax yépp day woné day génn kër gi té lolu bu génné kër gi moy né dimbalanté la milanté am né lépp rek téggu ci jaamu yalla liñ ci ban rek moy aada mais lépp lu téggu ci jaamu yalla kon bis waw waw mo ngok té gis nga maza badal aud encore après la fête xam nga tamask ñetti fan la ñu bari japp nañu benn bis la mais ñetti bis la ah tay suba gannaaw suba so amul tay gatt suba bool gannaaw suba gannaawat suba sabbali sabbali ñuy sabbal yalla manam jaamu yalla gi ñu def ci bir tabas gi sabbal yalla mo ci ëpp solo gannaaw rend gi gannaaw bo lewetal sab gatt bu nopi dalay bo jangay téré nan allahu akbar wallahi alhamd allahu akbar la ilaha illallah nga xamne kabar yoy sa bo julli dang ko wax ñett yoon ci bis liko tambalé ci suba bisu tabas gi bi ba bisu ñentel ba ca fajar ga bo julli suba bu nopi mais malheureusement ñu bar lool duñ ci bayyi xel fini ni buñu xasse paré ci tabaski yi defandiko nañ ci ndawal gi li ci top moy ñu jaxaan laati ay ndewal nangam mais xol bisu altiné bi tay da ngay kabar gannaaw suba gannaaw tisbar gannaaw taksan gannaaw timis gannaaw ge talata da ngay kabar ci gannaaw wax farata yi alhamdu da ngay kabar ci gannaaw farata yi ba alkhamis ci suba nak bo julé ci bo kabaré bo nopi nak mu jeex tabaski jeex mu ñetti fan mais xol sabbal yalla yo ngey manam nit ki ndom adam li imam al-ghazali nan nit dafa melni jeen liko jig rek moy ndox mais dom adam aussi liko jig moy maro ak borom yonent yalla ibrahim nak chance bobu lako yalla defalon yalla tan nako jox ko lolu nga xani mom leppam ay ak jangal gis nga fami bu leer bi nga ci gis ak fami bu deugar bi nga ci gis ak fami bo xamanteni dañuy deggal yalla waye li ci gëna amate solo nak moy dom ju deggal bayam nga xamne lolou mo waral tabaski kon dom yep nak nañu wërbeuti ko womatu ci sen ci sen bay womatu gogu ñuy womatu ci sen bay mo leen di jox barke wa khadar rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wal walidayni ihsanan lolou amam solo la lolou tamit dañ koy bayyi xel ci bis bi gis nga ko de kon bis sante yalla bis wétal yalla bis dom ju deggal way juram la waye bis sabbal yalla di sol be ta moy no fet ci l'islam dafa neex xolal di sol lu rafet lu jek di lek ndawal gu bax bu nopi di tuddu yalla fo toll tuddu yalla gi bu ko nit ñi fatte han ñi sant juuf ak ngom ak fay mom danaka dengo muñ xasse jëf ak tukulor yi muñ xasse jëfandiko ci lool sax kabari dañ koy fatte am la ci nak ay imam yo xane sax ci jaaka yi dañ koy fatali nga xane sa buñ julle bo ñu kabar ci kaw nit ñi degg ko pour man ko fateliko daal du koy def lool tam ñu koy bayyi lo xel suñu mbokk imam yi ñu koy bayilo ko borom xam xam yi ak waxtan kat yi nañu fatali nit ñi kabar yi ñi kabar lool ñu bari sax xamuñu ko ñu bari sax duñu ko def lool tamit lu mata bayyi xel la kon dal yaakar na ne fu ñuy tejeel rek moy yalla ñuko jox yaronte bi sallallahu alayhi wasallam sunu borom nek inna a'tainaka al-kawshar fa salli li rabbika wanhar inna shaynaka huwa al-abtar ha rendel ab gatt ngir yalla ha te kabar te julli gis nga ko khadaf la haman tazakka wa zakara rasul rabbih fa salla lool ak moy fet ci julit su wéré fé kon yalla nañ ko fekke wat ak jamm ci dewen yalla tamit yalla nañ ko yalla nangul yalla nañ ko yalla nangul te yalla nañ ko yalla fulal te vraiment ñi ngi profito di balu ñepp ak nak di bal ñepp ak xeyna dañu waron yëkëti suñu tank xarit yeek soppi yeek wolëre yeek ñi deglo ak ñi sétan ñepp ñu dem ba ci ñom jéggul leen ziar leen ndokkel leen waye ci kaddu ko TVS vraiment Saloum ñi ngi ziaré ñepp
di ndokkel ñepp di balu ñepp ak tay ñaan yalla yalla nañ ko yalla nangul ñu xamne jamu yalla gu set gu sel aspect bobu nako ci ñepp gëna baye xel gën ko dund wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh liñ Suleyman lolu amna solo trop ñi ngi lay bal ak di balu ak ñepp ñun tam di ci profito occasion yaakarna ci ñetti fan yi nga wax ne mom la fa melni ñetti fan yoy moy continue nek adino moy continue nek dunduki dafa melni ñetti fan yi su fekke deg nañ ko so ci joge nak moy dundu ñetti fan gog dunduki yeb lay tektele nga xamne da ngay continue nak ci di tuddu yalla di sabbal yalla ba ngay wuyu je sa borom ndax wa'bud rabbaka hatta yatiyakal yaqin wasjud waqtarib fasal iqra wasjud waqtarib lolu moy di moy dundugi seyd ahmad yakana waxtu bi mo jeex way loy taggo mbokki rek ak soñ du bari moy ni aspect bi en muju wax rek moy occasion la pour balonté ak aussi xam nga serigne bi ay tanga dekk nit ko xamni mën na am sax amna lum la fogal ndax peut-être ité mayu len ngeen di gisenté mi nga jéggé say tank dugg ci biir kërëm safonté ko bor kërëm nuyu ko mën na régler problème bu paré bari ci biir société mën na ni ah ndekati ki dey mako xamul wala ki kat ndekati ma réré won ay biir waye ni ku bax nga ni mu fassenté wat ko leuré ay njabotam gis la nga dugg ci mën na fexé sa séni njabul muju ant ku nekati aspect bobu tebit bu aspect ziarante bobu ñu def sun biir ak balonté ak bobu ñu def sun biir ak yalna yalla nangul la parce que sahaba yi loñ doñ waxat sen digëté ku rom sama ne yalna la yalla nangul sa bis bi yalna la yalla nangul sa jëf yalla gi yoy ñuy ñaanalante ci biir ak yoy ñuy safonante ak yoy ñu nuyo eid daf ñu ci may occasion xolal sen khadim ma romb la ni la bal ma ak xawma sa ak mal amelon peut-être yow fekk yow am nga lo ma jappal ni ak la man la bal na la yalla jaar fa defarat sun digënté mu gëna bax nga xamni dekkine bi day daadi gëna jekk te tay lolu dañ ñukoy may motax profitul duggal sax ci kër go du lon dugg gis nga tebeski mayna la waxuma la sa gatt bi nga jox ko ay julit mais nga jox ko sax ku dul julit defar ci bokku parce que yonent bi newon na comme niko cheikh souleyman xaj ko ñett benn bi nang ko jëfëndiko ak sa wa kër benn bi nang ko def ay sarax benn bi nak neena na nga fexé ba def ko haddi haddi nak mën nga ci may sa ku dul julit nga maye ci ko xamni tay defar mbokku lay doon motax limu wax rek dañ ci génné aspect ala bi moy ni tank bi kat yonne na ko bajjanu soxna si du kat ci ala la ko tek waye dama ko waawul sa bëjëk du ci ala de dama ko may haddi la peut-être na ko tuddé haddi na ko tuddé sarax na ko tuddé defar mbokku waye bu mako tuddé nak ab ak bo xamné warul nako ci biir ab teranga bu mu warul ci biir ndax yalla ko mom yap ko mom wax na motax bu ci duggal dalul yalla kessé wa ko ca jox dal yalla na tax muy sarax ci mom wala muy lanen yalla nañ ko yalla nangul ñong lay ziar nak bax sey khadim di rafetlu lol jotaay bi di ko defal tvs yep di ndokkel mbokku yep ñepp waro nañ fa mëna yé comme ni ko cheikh souleyman wax balu len ak ziaré len waye yakarna tvs mën nañ ci wootu bu ku ñu gis rek na japp ni ñun tam ñong koy ziaré diko ndokkel diko balu ak di sant yalla di ñaan yalla ma ba'dal eid mu gëna amat tawfiq ci walu sunu taqwa ak sunu walu jëfëndiko ay soxna ci ak borom kër yëpp ñu ngi leen di ziaré di leen balu ak wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf serigne ahmad si way jërëjëf serigne souleyman sen ci jotay bi nga xamné accepté ngeen ko and ko ak ñun and ko ak wa tvs lepp nak di dello wat fatali wante wat lepp di dello ci wat jangale wat lepp li dello ci jëfé wax yenenbi ali sallatu wasallam jam waxone ballighu anni walaw aya rawatina nak ci lu melni moy idul adha moy tabaski ñu dello ci waton tay lan moy tabaski deug deug ba ñi ñuy setan di ay julit suñ fi joge mana bayyi xel dundu gogu ba liñ mujja wax moy ñetti fan yi ñi sabbal yalla te moy tabaski yenenbi waxone so amut xar ci bes bu ñak bi man nga ko am ci bes bu ñaarel ba man nga ko am ci besum ñettel ba lola moy tabaski ñetti fan nak moy adina olaf day faral di wax ne adina ñetti fan la comme nak ñetti fan moy adina yalla nanu yalla dimbalé bañ dégg jotay inshallah yalla nanu yalla dimbalé bañ bayyi xel jangalem yenen tibbi ali sallatu wasallam kon dal encore une fois ñi ngi leen di sante bu baax ci ni ngeen amé disponibilité ba buñ leen woyé ngeen jog yakarna ni lañ ko défé won ci korité bi mbokk yi di demandé wat ñu défa ñu amalat ko tay ci tabaski yalla nanu yalla dimbalé ñukoy amal mbokk yi di ci jëriñu yenen tibbi ali sallatu wasallam di ci bék alquran di ci sigé ñi ngi leen di sante bu baaxa baax di leen gërëm way di leen bal aq alhamdulillah di leen bal wa aq tam ndax ñi ngi leen jëlé seen famille ci bisu fête ngeen bayyi soxna yi
bayyi doom bi wax deug yalla warona nek ak ñom waye xamna ne xam ngeen li tax ngeen jog ndax l'islam ma len ñor kon yalla neen yalla fay fay mbolem julit ni fay technicien yi nga xamne ño andon ak ñun yalla nu yalla jaare ci dess bi bal ñu sunu ak waye yalla jaare ci defar sunu mbir ñun ñep ba lepp lu yewen ñu am ko jéggal mbolem julit ni kon mbokk yi tv salum mo len andi len jotaayu tabaski spécial tabaski ngir and ak yeen ci sunna su mag si di ñaan yalla mu bayyi wat ni fi ba ay dewe ni dewen ñi dundat tabaski yalla jéggal ñu sunu bakkar defal ñi barke tabaski bi jay sayidina muhammad alayhi salatu wassalam wa bi jahi al khalil sayidina ibrahim alayhi salatu wassalam mbokk ñu len di jox benen dig dajé ci benen jotaay insha allah wa ila dhalika al maw'id astawdi'ukum allah wa salam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.